sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام حسبنا الله ونعم الوكيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp nuyu jullit ak mbokkam di nuyoob lislaam di nuyoo bu sell di siyaare mbokk yi nga xam te ni dañuy faral di teewlu seen jotaayal yóbbulum ndaw ñi yépp mu jotaayal xam-xam waaye di jotaayal fàttalikonte mu mel ni ñi ngi doon jàngale téere bi ñuy wax al jawharun nafis ba tolloon ci bunt bi mujj mooy bunt bi ñuy wax baabu saani ñu nekkoon nag di fàttalikonte ci biir julli yi nga xam te day yàq julli ak yi ko dut yàq mooy yi nga xam te dañ koy sib ci biir julli kon ñi ngi tàmbalee suñu jotaay tey ci njuumteel jàng alxuraan ci biir julli moo tax mu ne wal tas judi na nga sujjóot al baxdi ya sujjóotu baxda in xalatat ndeem juum nga fii xiraatin ci jàng min xayri quraan ci lu dul alxuraan tafi gob dikken ko kilmatin ci baat waaxidatin wa di wenn wa in takun neem nekk na min hu ca moom fala sujooda dee sujoot hinda man fa ka nga xam te ni fatun xelu na laakin waaye nag isa xayyara ndeem soppi nga lafzan baat ba xad xolim goog xameef na ko aw afsadat wala nga yàq maxnaa baat ba fa bax di yu kon ñeel na la sujootu baax la lasim goog war na la mu ne ki nga xam te nii kat dafa juum ci biir bi muy jàng alxuraan ci biir julli gi mu jàng beneen baat boo xam te nii kat bokkut nekkut alxuraan wala mu jàng baat boo xam te nii sax mi ngi ci biir alxuraan waaye toftalewu ko daa jël beneen baat dugal ko fa ci njuumte waaye nag bu boobaa kon sujjóot waru ko dara waru ko ci waaye heure bu nag bu fekkee ni dafa jaxase baat bi yàq maxanaa baat bi jàng beneen bu baat bu bokkut ak alxuraan kon bu boobaa day sujjóotu baax da moo tax mu ne wasu naxaasin boroomu gëmmentu fi salaati ci julli laa sujjóot déet sujjóot alayhi di ko war in kaana neem nekk na xafifan di lu woyof mooy nelaw yi yaa murit yow taalibe bi laakin waaye nag isa saxola neem diis na naw mu nelaw ya axaat na baamu salaatahu julleem ga maxal wudu i ànd ak jàpp la rum na nga sàkku wasaat ak njub wax tarafu def na jéggal al aniina aji gaññ lil marit ñel aji feebar ja waxta salaatihi waxtu julleem ga ihfasan wattul xarit yi sama woy wa misluhu bokk na ci ay kemam ba tey tanax nuxun ak xadamtiku li dararin ngir ak lor amma lil afhaami budul ak déggtal ak ndéggal maanaam ngay woote ngir ñu dégg la amma lil afhaami ndaal muy ñeel aji ndéggalu fa makruhan luñ sib la duri goog xameef na ko mu ne kan ki nga xam day nelaw ci biir julli ji ne kooku bu dee nelaw yu woyof jéggal nañ ko de bu dee nelaw yu woyof waaye nag heure bu nelaw yi diisee rek nga xam ne mën nañoo rukkoo te du ko yëg wala ñu sujjóot te du ko yëg nee na boobaa rek nelaw ya diis na te nelaw yi bu diisee rek julli ko yàqu na kon day baamtuwaat julli gi waaye day dem jàppwaat
mu ne waaye dinañ jéggal ki nga xam dafa feebar di gàññi ci biir julli gi di julli di gàññi ndax feebar kooku moom jéggal nañ ko dara waru ko ci. waaye tamit bokk na ci yooyu ba tey ki nga xam te ni day xaddamtiku ci biir julli gi di xaddamtiku nga xam ne baat bi dafa am lu ci nekk muy xaddamtiku nee kooku dara waru ko. waaye nag heure boo xamee ne mi ngi xaddamtiku ngir nit ku koy seet wala dara mu bëgg mu dégg koo xam ne mi ngi julli mi ngi xaddamtiku ne loolu kon lu ñu sib la bëgg mu dégg ko moo tax mu ne amma lil ifhaami mu ne nag waxul ak ngay wax li man ñeel ka nga xam te ni sabaxa sabal na leen ne daa i ñeel aji woota ja faalta jooj def na makruhan luñ sib lamtira in ci lu sikki sàkka laakin waaye nag salaatu juleem nga saxiixatun aji wér la fala yuuma def ko du digal bi sujjóot ci sujjóot yaa man yow mi nga xam te nii xaqalaa xel na mu nekkat ki nga xam te nii moom dafa sàbbaal dafa am ku ñëw di ko seet ci biir julli gi fekk mu julli mu ne ko diw ana diw mu daal ne subhanallah bëgg mu dégg ko mu ne kooku li mu def moom lu ñu sib la waaye sujjóot du ko ci war sujjóot waru ko ci waaye dafa bëri ay wuute nag lu ñu wute ci masala boobu mu ne wa in waqafta ndeem taxaw nga moom neen gag nga rek ngay jàng alxuraan ci nga gag taxaw fil qiraa'ati ci jàng nga walam yaftaxta amee su ku la gàggante déet ngay gàgganti ko alayka ci yow yaa xamimi yow sama xarit arim sàkkul fatruk ta nga bàyyi ayatan ab aya min ha ca moom waqafta ndeem gàgganti ko woo so maqara toog nga jàng annama la nga xam te ni baxdaha nekk na ci ginnaawam li tan fusaa ngir nga wëy wa in ta'azzara ndeem gàntal nga xale ka ci yow farakaha kon na nga sujjóot laa tan duri déet ngay xool almushaf kaamil ba xiina waqaha waxtu am tàbbee laakin waaye nag za tashiin bu la mu jàppandil wal musaamaha ak borongu laabire yakunu dana nekk fi suura ci saar xayril fatiha ci lu dul fatiha lakinnaha waaye nag ikmaaluha ak matalam yuraa def na ko sàkku xartaman muy lu war bi mushafin ci kaamil aw xayrihi wala ci lu dul kaamil bi daan tëraay ci lu dul sikki sàkka mu ne waaye intrakte ne mbàyyi nga aayatal ab aaya min ha ca moom wala mu yumkin te jàppandiw talaafin ak dab dabaatal fas jut kon na nga sujjoot xabli sujjootu xabla naam waaw waaye in tarakta ne mbàyyi nga maa loo xam te ni yekkun dana nekk aksara di gën a bari min ha ca moom fatiha fu but laa nun kon yàqu na salaata ka sa julli yaraa gis na ko comme gis na ko min ha ca moom lu ëpp benn aaya mu ne nag ki nga xam te ni moom day jàng alxuraan ba ci yàgg rek ci biir julli mu gàgg waaye bi mu gàggee amul kenn koo gàggante nee na kooko la muy def mooy na wàcc aaya boobee mu gàggee xool aaya ba topp ci aaya boobu daal di koy jàng waaye bu dee loolu lépp mënu ko nag na sujjóot waaw na dagg foofu kii bi rek daal di rukon bu rukon yeggale julli gi mu ne waaye maye nañ tamit bu fekkee loolu dañ koo maye ci bu dee saar la waaye nag bu fekkee nag ci faatiha la boobaa kenn du la ko may kon faw bu dee faatiha la da ngay wut kaamil bu la jegee nga xool ko wala bu dee këyit nga xool ko waaye bu fekkee tamit ci faatiha la waaye benn aaya rek la kon bu boobaa dañ lay digal nga sujjóot xab la ndax da ngaa wàññi ci biir julli gi waaye bu dee rek dafa ëpp lu mat ñaari aaya nga xam ne nekkul benn aaya waaye léegi ñaari aaya la kon bu boobaa nag julli gi day yàqu ndax faatiha nga mënta ñàkk faw da nga ko dem jàngi wala nga wut këyit di ko xool waaye bu dul loolu moom julli gi day yàqu kon nag loolu laa mel ni mooy suñu jotaayu tey mooy liñ indi woon ci suñu jotaayu tey kon ñu leen jox dig dajee rek ci beneen jamono yal nañu yàlla defal dégg ak topp barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ñu gudd fan ak wér ñu koy ko ñaanal di ko ñaanal julli yëpp di ko ñaanal ñi teewlu jotaay bi yëpp yokk fan wi wér gi yaram gi suturaal ñu tey ak ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey